waaw jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy suivre si Pokola TV ginnaaw bi ñu leen nuyee jox leen seen wàccuwaay di leen sant bu baax di leen jaajëfal naan leen gis ngeen sorti yi ñu leen di may yi nga xam ne fii rek lay amee fii di lay xoyom-xoyomee si Pokola TV di leen wax ngeen yokk seen abonné yokk seen partage ndax seen bu bees day ànd ak feem yu bees ñoo ngi nii nag toog ak kenn koo xam ne kenn du ko présenté si Pikine muy kan Alain suñu nee Alain ne Ama Baldé suñu nee Alain ne Pokola Baldé suñu nee Alain ne Pikine ne Ambouras muy képp ki nga xam ne da ngay nekk doomu Pikine di yëngu si dara Alain da la siy dooleel da la siy jàppale di doomu Pikine bëgg goo xam nag xam goo xam Alain ñu ngi lay nuyu. waaw ñu fenn maa ngi lay fay. gannaaw bu ñu sant yàlla xam nga. julli ci yeneen bi di sant xam nga Yeesu Kirista Mariam Selemi. di sant fii nii nga xamante ni fii lañ toog di defee émission fii muy place Moussa. Moussa ci ku ne xam na ko Moussa Thié. képp ku bëgg lu rafet rek boo ñëwee fii xam ni fii la nuyu di xoyam-xoyam yi. mais Alain fa laa fekk ni place su kan. place Moussa. Thié Moussa. muy sama waay di nit ku baax. di doomu ndeyu Ambouras. ak Serigne Touba Mbacke. waaw ba mu liggéey rek la xam. waaw Moussa sama waa ji Moussa amal jàmm. waaw Moussa daal mooy joxe bal yu baax yeeg lépp fi la koy joxe. Moussa ku bëgg lu rafet boo ñëwee ci Moussa xam ni Moussa rek ay jaay lu rafet ci kër àddina. Mbadou kenn day Moussa. kenn du gis péebi kenn du gis péebi naan des bee dàq daw. daa fekk nga faral ko de kon. maa la ko wax Moussa ca kaw taalibi Serigne Touba woo Moussa amal jàmm. dëgg la mais Alain tey dañuy ñëw si waxtaanu làmb. diggante combat yi fi taxaw bëri na waa Pikine am fi ay combat yu bëri su mel ni Pokola Talfa Ama Baldé Franc Reug Reug Boy Niang dinañ dugg sax si Siteu Modou Lo mais temps yi nga gis Pikine coow lu yëngu grand combat yëpp taxawandoo biir Pikine coow lu bëri na. waaw mais Pikine kenn mënu ko génnee ci làmb Pikine maanaam boo ko génnee ci làmb safewul dara waaw ñun ñoo yor produit yoo xamante ne ñooy jaay seen bopp. parce que boo nee Ama Baldé ne Pokola ne Boy Niang ne Prince ne Ambouras ne Jacob Baldé ku lim jum waaw mais ñooñu noonu bëri na ay général Pikine ay général keneen ak keneen Jaga Bokson ak keneen xam nga ku lim jum waaw ay mbër yu xarañ lañ am ay booy yu bëgg lu ñuy def booy yoo xamante ni bàyyi bu ñu bëree nga ne ñii ñoo dàq bëri ci àddina barki Serigne Touba comme ça su nekk lu may wax rek Pikine bu ñu booloo xajuñu si nit waaw te ñooñu ay mbër kaamil lañ am ay combat yoo xam ne ay combat yu mag lañ waaw tey jii nii combat yooyu nag xam nga waa Pikine yëpp dañoo war a génn jàppale seen doom parce que combat yooyu waruñu ko perte waaw waruñu ko perte ñun dañoo war a gis si beneen facette Pikine dafa war a dajji beneen paquet waaw lu bees dàq barke alxuraan di ñaan ñu bëri ñëpp yàlla na leen yàlla may ndam damay ñëw si combat boo xam ne mooy combat de tous les dangers coow li bëri balaa ñoo ñëw si combat bi Pokola Ada Fass temps yi coow li bëri si ñoom nga gis seen dernier sortie ñëpp di ko ñaawlu yow ba nga gisee loolu en tant que doomu ndey Pokola fi nga xam ne yow fu ñu gis Pokola gis nañ la ko arène beeg fépp loolu noo ko jàngatee ak noo ko dundee. waaw mais xam nga rek làmb ak coow ñoo ànd. waaw làmb ak coow ñoo ànd mais oto tamit buy daw war naa mën a laal frein tuuti quoi. waaw parce que Pokola tamit doomu Pikine la. mais comme ni ñuy wax rek nit tamit kenn du ko utal xarit moom moo xam nan la xaritoo Ada Fass mais ak lu ci mënti am ba mun ci am daal moom dafa war a mën a xam ne doomu Pikine la. waaw. doomu Pikine la te nag Pokola àdduna wërngal képp ñëpp a ngi koy bàyyi xel parce que am na ci loo xamante ne ay xale yoo xamante ne ñu ngi fii yàgg nañoo liggéey yàgg nañoo sonn ci làmb te amuñu ko waaw te nee nañ xoolal ku boot bukki ku boot xaj bukki mbaw la waaw donte ko làmb ak coow ñoo ànd mais Pokola dafa war a dal xam ne na ci ginnaawam parce que koo xamante ne tey booy génn maanaam Pikine ñëppay génn ñëppay jóg macha Allah ñëppay jóg lépp looy def dafa war a leer nee nañ koo xamante ne da ngaa weex dung da nga war a di jaar fu leer waaw moom nag kaaman la dara champion la mbër kaamin la mais bu toogee ci géttam rek barki Serigne Touba kenn mënu ko parce que am na jom waaw am na jom mën na bëri mais na dal rek nekk ci ay entraînement parce que combat bi combat capital la combat capital la combat bu doy ngeen am seen diggante ak Talfa coow li bëri Pokola moo ko raw waru ko woon jël finalement combat bi taxaw na boobu ba léegi kenn gisul Talfa mais Pokola la ñuy gis waaw mais Pokola waaw moo tax dafa war a toog ci tànk yi Pokola ku ko wax xam ne dafa war a toog ci tànk yi parce que combat bi combat li mu defoon lépp ñaanu ma ko yàlla bu mu mus a am Talfa bu ci amee ci moom dara rek moom maanaam lu mu defoon lépp yàqu na waaw day mel ni zéro te Pokola instant yi nii xam nga moom dafa bëgg a dem ci kanam mais dem ci kanam nag dafa am leen loo xamante ne tey jii nii moom moo la fay yóbbu muy toog sa gétt entraîné xam li nga bëgg dem jëli ji combat ndax combat bi dañ ko soxla combat bi du combat bu ñu war a perte ci kër àddina ñu gis diggante moom Liss Ndiago mu nekk si combat bu métti bu mu génn ñu bëri yaakaaroon na Pokola day ñëw rek faxas Liss Ndiago mais nga soot combat boobu yow ban jàngat nga si def la moo tax Pokola combat bi demee noonu
waaw loolu la woon ne bàyyi lépp loo gis rek maanaam mooy entraînement mooy njëkkate mooy mujj. mooy xam nga comme combat dañ ciy focus. affaire yi parce que mois mën nañ jàpp ne mois bii nii ngay bëree nga bëgg a bàyyi ba mois bi jege nga bëgg a entraîner bëgg ko accélérer day metti lamb dañ koy teel a préparer. ok lamb dañ koy teel a préparer te lamb duñu bàyyi dara lamb leneen loo bàyyi mu feeñ. lamb xol dañ koy entraîner da ngay entraîner doole da ngay contact ba pare da ngay toog fi nga dëkk. toog sa gétt xam nga loolu mooy lamb. waaw Pokola bu toogee ci géttam kenn mënu ko. mais na toog ci géttam parce que ñëpp ñu koy waxal ñëpp parce que alxuraanu karim bañ ñu ko dañ ko bëgg. waaw te lamb ji lamb capital Abdou Diouf lamb ji waruñu ko perdre. lamb ji barki Serigne Touba Mbacké lamb ji moo ni man ci man. dafa mel ni Pokola mi ngi doog a bëri man. waaw Pokola mi ngi door a bëre. waaw man ci man dafa mel ni Pokola mi ngi doog a bëri. combat bi daf am fu mu leen toll ak coow yu fi jaar yëpp. combat bi maanaam moom moo ko war a gën a jëral ci combat yi mu mën a bëri yëpp. barki alxuraanu karim parce que combat bi coow li bari na. wax bi bari na. Pokola moom dafa war a mën a xam nga war a mën a wane beneen facette. waaw entraîné toog ci tànk yi xam ni moom instant nii waa Pikine ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax warul def benn erreur. waaw dégg naa mi ngi entraîné comme lu metti moom ñoom Ama Baldé sa fop seen coach Codé. mais looloo ko war. Pokola entraînement moo ko war parce que yow tey da ngaa da opté ne mbër nga mais mbër da ngay entraîné. mbër entraînement ngay def comme boo nee tey jii ne man élève laa te doo jàng leçon mais maanaam. moog zéro ñooyam dëgg la yee. mais combat bi yow su doon yow looy conseillé Pokola nan la war a bële combat bi en tant que Talfa gamer bi leen du leen may dara de. waaw mais Pokola yàgg naa bëre bis bu ne am na ko. Pokola instant yi nekkatul xare ci làmb man lan laa koy mën a conseillé rek làmb ji bu ñëwee na dal. na dal xam ne làmb ji waa Pikine dañ ko soxla te moom tamit da kaa soxla. Pokola moom coow li mën naa bari mais Pokola rek ci digg géew rek barki Serigne Touba gaynde la. Pokola dañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram fekkee tal mu dal xam nga ba le 12 janvier le 12 janvier dañ naan gamer bi du géem dara gamer bi day xaar. ñu ngi dégg Pokola ne da koy duma du moom sax. mais Pokola est-ce que ñeme na xeex ak Talfa. waaye Talfa mooy kan Pokola moom mën Talfa aller ak retour ak porte bagage ak oto yu ñëwagul ak yu waaye ñëw. barki Serigne Touba gamer duñ ko may xooñ. xooñ duñ ko may xam nga xooñ mooy loolu xooñ dañ koy desal mais duñ ko may xooñ day xaar lu bari doole billaay wallaay watalaay mën nañoo wax nag mais Pokola rek arbitre de prix rek ñu fermé affaire yi rek ñu xam ni Pokola kenn du moom barki alxuraanu karam mbaam bi ngay waxal de mbaam sëf bi mbaam kese Pokola gamer bi ngay wax tamit de Pokola gamer du géem dara day xaar déet waay billaay wallaay day xaar mais gamer dafa toog ci lu xam kenn gisu ko boobu ba léegi waaw mais instant yi nii loolu noonu Abdou Diouf benn affaire la woon rek xam nga lu passé la woon ni xam nga coow ak lamb ñëw ànd waaw Pokola bi benn temps la woon rek mais instant yi nii toog na booy wax nañoo moom toog na ci ruuxam instant yi nii mu ngi entraîné gisatuñ ko fenn instant yi kan moo ko gisati kenn gisatu ko fenn parce que léegi mu ngi entraîné xam na li mu bëgg waaw instant yi nii mooy loolu mu ngi toog ci tànk yi xam na li mu bëgg démb tamit Ada Fass génn na def sorti ne moom mi ngi soog a xam boppam léegi xam na moom mooy kan kenn dootu ko dégg si yenn yi waaw mais tamit il est temps parce que ay nit bu ñuy lay topp di sonn ci yow xam nga di daj ci loolu lu ne barki Serigne Touba di bàyyi seen i yitte xam nga heure boo xewlee ñu taxaw mais tamit ñooñu noonu da nga la war a di leen noppal quoi barki Serigne Touba loolu mooy yoon loolu suñ ko defee dañ ko war a def waaw dañoo war a toog seen i tànk parce que ñi leen bëgg ñoom amuñu seen fay parce que gars yi dañuy bàyyi seen i yitte yëpp suñu amee combat ñii dañuy tëj seen i néeg ñii bàyyi seen i jabar bàyyi seen i lépp di leen topp comme tey jii nii ñooñ bu ñu waxee ak ñoom war nañoo mën a dégg mais bu dul dara sax nit ku nekk war nga am kenn koo ko rusee mais tamit mooy loolu ñoom dañoo war a xam ne ñi leen di topp nii ñii dañ leen bëgg te yàlla tax ñoom ñu noppal ñooñu quoi parce que cooli dara gënul métti tamit xam nga heure boo waxee ñu la sa mbër gaan nii sa mbër nee loolu neexul ci xol quoi waaw te ñun dañ leen bëgg te yàlla tax barki Serigne Touba Mbacké ñun suñu sañoon suñu mbër duñ leen dégg ci dara waaw saa su nekk dañ naan sa mbër mii ne temps yi mu ngi ci waaw am na doole sa mbër bi ni ma ko gisee loolu rek dafa neex ci xol loolu dafa neex mais foofu laay duggaatee ñëwaat Ama Baldé Franc coow li bëri na super Franc ki ngeen jël waaw mais yow Ama Baldé taxusaan bu ne am na ko fi doomu faalaay boobu kuy wax ci moom da nga koo xamul rek Ama Baldé Malick Niang kenn gënu ko woon os dëgg la moom te Malick Niang ñëpp ko fi bàyyi Ama Baldé jël ko barki Serigne Touba Mbacké Tapha Tine ñu naan Tapha Tine 2 mètres laak nii Ama na ko tës balaa moo xool fu mu tëdd la xool keneen ak keneen
Ama ba muy bëree Papa Sow boobu Papa Sow mu ngi ci ay dynamique yu baax nekk ci ay victoire. nekk xale am doole. ba ma ko nee arbitre na prix ma écran ko dox ci kawam barki Serigne Touba fermé. amul fa mu jëm. Ama am na noo xam ne boo ko doxee sa kaw da ngay song baa nga yóoru baa nga génn saako yi. barki Serigne Touba Mbacke. mais Franc ngeen am de. mais Franc dafa mbapat li mu def si mbapat di bëri champion yi. Franc day xaar. te Modou Lo koy indi te gis nga Modou Lo fi mu jaar ak yéen. waaw mais Franc day xaar lu bari doole Abdou Diouf lu ci Modou Lo du ci ay Franc te li ci Ama Baldé barki Serigne Touba du ci leen Ama wax na leen ko nee na leen bu ma amee wér mbër boo ñëw maa mën te Franc billaahi wallaahi watalaay bu amee prix lay xam ne Ama Baldé foofu lay ñëw Ama Baldé dafa ne su ma amee wér bu bëree Gris Bordeaux pare ñu waxaat te moom ba muy signature moo Gris Bordeaux dafa ne su ma wéree rek góor bu fi taxaw maa la mën bu bëree Gris Bordeaux pare ne wérul ba tey est-ce que Ama Baldé boobu wér na léegi nii wala Ama Baldé fa la toll combat bi dañuy bañ ñu dem ba si biir ñu ne Ama Baldé dafa feebaraat wala dara est-ce que Ama Baldé mi ngi en pleine forme instant yi. non Ama mu ngi ci ay entraînement Ama mu ngi ci entraînement Ama combat bu mu jëlal boppam Ama combat bu mu mës a jëlal boppam danger la ci mbër bu muy bëri. barke alxuraanu karim combat bu mu mës a jëlal boppam rek danger la ci mbër bu muy bëri. avance bi moo ko jëlal boppam nag parce que avance bi moo ko jëlal boppam. Ama moo daan taxaw laaj kii nga xamante ni mooy Franc comme Ama pare na. parce que Ama xam na Franc. te Ama xam na ni làmb ji fan la ko war a mën a yóbbu te xam na ni làmb ji ban danger la am ci moom. waaw. la ko làmb ji war a yóbbu diggante Boy Niang Reug Reug coow li bëri na Boy Niang jóge na France barki dem moo Njaay ba mu ñëwee def na déclaration nee la moom si moroom moom kenn mosu kasee yëpp benn ngemb la daanee ñëpp Reug Reug na ko nag maa dàq bëre dinaa la jàngal bëre. waaw mais Reug Reug moom Reug Reug am na droit wax loolu quoi mais Boy Niang ku nekk xam na ni Boy Niang champion la Boy Niang champion la waaw. te Boy Niang tamit làmb ji xam na fu mu ko mën a yóbbu tamit. waaw Boy Niang làmb ji moom tam moo ko jëlal boppam. te ku ne Reug Reug tam xam nañ champion la waaye Boy Niang tamit champion la te làmb jooju làmb ju neex lay doon. waaw làmb ju neex lay doon man làmb jooju gëwuma sax mu nekk làmb ju yàgg. parce que Boy Niang gëwuma sax muy ñëw taxaw naan day déglu Reug Reug. mais est-ce que tamit ñëw rek dal ci kaw Reug Reug baax na. non mais nànk-nànk la rek. nànk-nànk ngay def. nànk-nànk mooy jàpp golo si ñaay Boy Niang tey jii ne xam na làmb ji fan la ko mën a yóbbu. te Boy Niang doomu Pikine la barke alxuraanu karim coow li day bëri rek mais saa su ne Pikine mooy dirigé. Reug Reug bu yaakaaree ne moo mën Boy Niang day wax lu ko neex. nee na moo ko mën aller retour moo Ama Baldé yëpp moo leen mën. billaahi wallaahi mënul nit Reug Reug ñemewul. barke Serigne Bamba Mbacke su xeex billaahi wallaahi bu xeexee Boy Niang duma ko daan ko. Reug Reug lay xaar lu bari doole. su ñëwee ci Ama nag barke Serigne Touba Mbacke xam lépp dëgg la fi. waaye doomu Falaay bi ku koy yeb da nga ko fekk muy nelaw de. bu yeewoo barki Serigne Touba ba tax gàjjee ñu ne jin téye ci rek ndawal. comme ci jàpp nga xam ni billaahi wallaahi Falaay baayam. Ama leen mën aller ak retour ak porte bagage ak oto yu ñëwagul ak yu waaye ñëw Reug Reug na jàpp wax ji rek. billaahi wallaahi bu ko Ama jàppee mu xam lépp dëgg la te balaa moo wax sax Ama dama koy bàyyi Boy Niang ba pare Boy Niang fete ko après ma jàpp ko fete ko lu neex. te loolu mais Ambroise tamit dugg na si kalaaf. Ambroise nekk espoir boo xam ne Pikine dañoo yaakaar ci moom mu dugg ci kalaaf moom say jàmbaat bébé taale boobu kër Mbay Fall mu nekk Ambroise est-ce que waroon na dugg ci kalaaf. waaw Ambroise ba ñu mën a dugg ci kalaaf yi. Ambroise jàmbaar la Ambroise ay combat jàng la fi bëri. bëri fekk ay moromam wane fi preuve bu leer doon nekk doomu Pikine yàgg a bëri mën a bëri nag. fekk nag coow yàlla koy may doomu aadama. mais Ambroise bu essayé nii ci làmb waroon na passé fii. mais tey jii dafa dugg ci kalaaf pour wan ni ay moromam dàqoo leen maa bëri. dëgg la te mën naa bëri ñeme naa. Ambroise nag ñu ko ciy ñaanal kalaaf yi mu génn ceeg jàmm jël ko jàmm parce que xale bu am jom la. kenn du ko dégg ci dara mën a bëri barki Serigne Touba Mbacke gaynde la. billaay walaay di ñaan nag ñëpp génn jàppale ko ci kalaaf yi. waa Pikine ñii instant yi nii ñëpp boo yu am combat yi yëpp. gars yi jàppale leen Pikine dañoo war a génnee beneen facette. dajjil beneen paquet bi nga dajji woon dafa jeex. baat yu bees tàq war a ñëw yu bees tàq war a ñëw. waaw Pikine ca kaw la. Pikine ca kaw Pikine ca kaw. waaw mais man nag Ambroise classe bi mu dugg combat bi ma si gën a neex digganteem moom ak say jàmbaar la di doomu Modou Lo combat boobu. waaw mooy loolu ñun waa Parcelles barke alxuraanu karim instant yi nii dañoo amel moo tax instant yi nii te boor boobu dañ koy fay. moo tax waa Parcelles buñ ci am billaay walaay di nga naani ndox. Mbadou instant yi nii dañoo mel. mais yéen problème yi ngeen angu dafa bëri ñu ngi waxati Jacob Baldé dam dugg si caatu Yoff Poutine ki nga xam ne lu mu dóor du taxaw. waaw mais Jacob Baldé ku ne xam na ni jàmbaar la Jacob Baldé ragalul loolu. Jacob Baldé dem guerre moo ko gën toog nii. Jacob Baldé barki Serigne Touba Mbacke Jacob Baldé
moo gën a dof kee. moom daa mel ni jàmm bugg si dara. bugg ci dara parce que gaynde la parce que Jacob Baldé day pare toujours pare la man toujours pare laa ko tuddee. toujours pare. waaw Jacob Baldé toujours pare laa ko tuddee. moom foo ko fekk day pare Jacob Baldé bu doxoon léegi nga ne ko léegi combat ne léegi mu futee ko parce que Jacob Baldé boo xoolee xam dafa def preuve. kan la fi daan. dëgg la ñu fi daan bëri nañ. booy wow la fi jàpp daan leen. booy Jacob Baldé warul mën a faate ay caatu. ku daan Mathieu Pereira. waaw daan Bébé Saloum. waaw daan Alboury rek tëj na laam. ku daan Alboury rek dafa jeexal ay moromam ba ko Jacob jàppee Jacob da ko wan ni man maa la gën a Boy Jobaas ay Tonnerre 2 ay ndaanaan rek la fi dër. waaw Jacob Baldé c'est normal. Jacob Baldé toujours pare laa ko tuddee. barki Serigne Touba waaw. xale mais caatu yof ngeen am nag. mais caatu yof dara. caatu yof Jacob Baldé bu ko jàppee laam day jeex. loolu la ko waxee barki Serigne Bamba. Jacob est-ce que ñeme na xeex ak caatu yof. waaw yow Jacob lu muy ragal ci loolu Jacob faalewul benn mbër boo bëggee dégg-dëgg Jacob boo xoolee xam ne lijjantiwul benn mbër parce que pare na xale la nangu na entraînement am na doole mën na bëri. billaay wallaay watalaay te ci kanam la ñuy xam. te démb ñu gis ko moog Ada Fass tase si live Mamadou Mbaye ku nu fa xuloo bu métti. waaw Ada Fass dem na bay meer na ko Pokola moo fay mbër ak yooyu noonu. Jacob na ko yow wala jàpp daan la ay wax la ñu Ada Fass ak Jacob Baldé c'est normal. ñoom ñaar bokkuñu couleur bu ñuy défendre. Ada Fass la dëkk. Jacob Pikine la dëkk c'est normal. waaw Jacob doomu Pikine la drapeau Pikine lay représenté. Ada Fass bu amee kër baayam la yóbbu. Jacob bu amee kër baayam lay yóbbu c'est normal ñoom ñaar dañoo war a bëree. te làmb dina dox ñoom ñaar ñu bëree. waaw Ada Fass bu amee lu muy wax na ko wax ñeneen amul lu mu mën a wax Jacob. dëgg la barki Serigne Touba Mbacké. gënu ko nekk mbër amul gënu ko nekk mbër te gënu ko nekk champion. c'est que nag coow moom yàllaa koy def ci doomu aadama rek. mais ci kanam lay xam ne Jacob Baldé. Jacob nee na ko yow bu ñu daje woon du ma la jaay xel dama lay jaay doole daan la. mais looloo am. loolu moo am. da ngay dëggal loolu. barki borom daaru ak muti loolu moo am. Jacob moo mën Ada Fass. te loolu. Jacob moo mën Ada Fass aller ak retour. démb daal tëkkunte nañ ñoom ñaar seen combat bu daal démb jaayal nañ ko. billaay wallaay ñoom ñaar dañuy daje. mais loolu nag mooy làmb ñu boole xale yi ñu bëre seen biir. xale yi dañoo war a bëre seen biir. bàyyi mooy tonte bàyyi lekk médd yi ñuy xale yi di jékki-jékki di xool loo xamante ne bàyyi mooy loolu am na ci boo yoo xam ne ay médd la ñuy bëgg a jëli ci. dëgg la xam nga tey ay xale lañ seen biir dañ bëre seen biir. waaw Ada Fass ak Jacob barki Serigne Touba ñoom ñaar làmb jooju dara dàq ko. combat dàq ko. billaay wallaay watalaay c'est normal ñoom ñaar ñu bëree. combat jànk la waaw combat jànk la. waaw xale yi dañoo war a bëri tamit seen biir. xale bu ci daan bu ci daan Gris Bordeaux Ama Baldé noonu la demee xale bu ci daan benn mag bëgg a bëri Pikine Fass. waaw Pikine Fass loolu dafa neex. dafa yàgg dara dàq ko. warul yàqu. loolu Barça Real la. waaw Pikine Fass Barça Real la loolu dara dàq ko loolu nag muy commencé dee te loolu warul dee. non du dee. waaw loolu Jacob Baldé ak Ada Fass loolu combat dara benn combat dàq ko. dëgg la loolu combat bu neex la. combat njàndeem la. waaw ñoom ñaar dañoo war a bëre. waaw fii ay jetante fleur yooyu dafay war a jeex. ku ci nekk na défendre say camp. waaw loolu mooy temps il est temps ku nekk bañ ñu dugal la. ku nekk waaw ñu bañ ñu dugal la ku nekk na défendre say camp. waaw ay nekk naan ay kii sama nangam kii sama yooyu dafay war a jeex waaye. mais Siteu Modou Lo bi yow loo ma siy wax. waaw Siteu talkindaa bi ngay waxal de. Siteu Modou Lo combat boobu. waaw coow li bëri na talkindaa bi ngay waxal de. waaw Modou amatul lu muy perte ci làmb. dëgg la mais talkindaa boo xoolee xam da ko soxla. barke Serigne Touba. mais Modou nee na fas yéene ko jox benn xale. gis nga fi mu jaar rek Ama Baldé jaar fa ak Modou Lo. waaw jaar fa ak kii Boy Niang. mais talkindaa bi dañ ko yónni yàqamti ko. ah bon ñu fen bi talkindaa bi dañ ko yónni yàqamti ko de. talkindaa boo ko gisee xam ni làmb ji da ko bëgg ba xanam na ci teg de. waaw nuru na ko de. barke Serigne Touba Mbacké làmb ji talkindaa bi da koo bëgg. te talkindaa bi ni ma ko gisee nii. billaay wallaay ba xanam la ciy teg. déet waay. billaay lu Modou bëgg. talkindaa bi defe naa moo ko gën a bëgg. ah su dee kay yow nag mooy xale. waaw ñamagu ko. non talkindaa bi ba pare jàmm gën musul am roi des arènes talkindaa bi dafa bëgg a yóbbu roi des arènes bi foofu. waaw loolu xel da koy nangu de. waaw mais Modou mi ma gis nga xam ne suy dóor day tari ay saar ay tabat yadaa soxor la def. waaw mais Modou champion la. Modou moom wax dëgg yàlla nit moom loo ko bañ da nga koy wax bu baax waayam. dëgg la waaw mais Modou champion la mais talkindaa bi tamit bëgg na làmb ji. mais làmb jooju làmb ju neex lay doon. bu doon man la may conseillé talkindaa bi mooy làmb jooju day dal làmb jooju du làmb bu ñuy coroxee parce que Modou moom corox daanu ko quoi. dëgg la yee. acca jërë ngeen jëf sama gars yi looy nuyoo looy tàggoo. waaw di tàggu gars yi fii. waaw waa Pikine. di leen ne xam nga làmb yi nii am fii. ay làmb yoo xamante ne làmb yu intéressant lañ. na doomu Pikine yi génn jàppale mbër yi. xam nga waaw
ñu bokk ndey bokk bàyyi ndax àdduna amul solo waaw mbër yëpp ñoom ñoo far te ñoom ñoo bokk benn kuréel boo xam ne moom la ñuy défendre muy drapeau Pikine waaw ku ci am combat waaw sa morom am combat nga dem jàppale ko te man bu ma sañoon Pikine ñëppay xoolal dañuy am benn jour boo xamante ne ñoom ñëppay daje géej contact parce que ñoom ñëpp ñoo bokk benn fan yii maa ngi gis ngoon ñoom xaaj bi yëpp ñu ngi dajaloo woon nànk géej loolu lu rafet la ak tournoi bi ñu organisé fii waaw tournoi bi match yi nar a am diggante écurie Bathie Seras écurie Fallaye Baldé waaw loolu suba samedi bi ñu ngi ne kii mooy football ñoom soq écurie xam sa cosaan ak ñoom Ambourage tefes gi waaw loolu lu nice la loolu idée bu rafet la loolu dafa war a di am parce que nuyu au passage Zoro taxaw na si sonn na si waaw Zoro tamit waaw ñu ngi koy nuyu au passage xam nga di nuyu Moussa mii nga xamante ne ci place am lañ defee émission bi mu nekk nit ku baax waaw di jaay ay fëgg jaay yu ala dawme waaw di jaay lu rafet di jaay loo xamante ne tey jii nii boo ko saccee génn rek tey waaw foo génn ñu ne lii Moussa ngi noonu koo koy Moussa foo génn ñu ne lii tey Moussa yéen a baax rek yéen a baax rek yéen a ma ko ji rek xam nga rek yaa ma gën a xam yéen a ma ko ji daal mais gars yi dañoo war a ñëw fii sa place bi joxe adresse bi fan la non gars yëpp dañuy ñëw kër sëñ Touba la kër sëñ Touba la bitig bi fan la nekk fii si Pikine boo ñëwee ci pharmacie Dame Thiam boo wàccee rek jàkkaarloo moom amul benn problème fii daal la lay xewee barke yu baax yi yëpp fii la nekk na xale yu jigéen ñi xale yu góor yi yëpp am na fi tout à 500 loo jël 500 loo jël 500 la mi ngi noonu bitig baa ngi nii loo jël 500 la kon Alain jërë ngeen jëf Alain dañ toogaloon waaw ñu ngi sant ñëpp Abdou Diouf di la sant yow mii waaw Pokola TV waaye da ngeen dem YouTube abonné ci Pokola TV bi Pokola TV foofu lay xoyamee lépp lu la jaaxal rek boo demee ci Pokola TV da nga koy gis noo may tàggoo si njaago waaw ak ci prix pour loole pa ñaa diga tenk te man cëpp man ciis ma njoo ma ngal di waa job na semba ci accina loole foofu laay tàggoo ak yéen ba beneen yoon